Woye Baye Fall bi taalibe Sidy Diop Fall la ko bawal di ma bëgg bu fekkee kii yéen a ko fi indi te seen daanal la di ngeen bëgg jàmm Sénégal dañuy woy ak yéen est-ce que mën ngeen woy ak ñun à jox ko first of all est-ce que mën naa gis loxo yëpp nii Carlo, man maa ngi faral di jëlee ko. Acha. Ana yéen a koy toog. Acha. Non. Mu ngi ci dëkk gën gi dëkk la ñu wër di bëgg Sidy. yow yaa wax mais ñoom boo ko bu ma leen te ma ne yéen a far. ku ci gën a for la yàlla nga fekk déwén. Amen. Sénégal. Non.
nañ ci dëkk gën gi dëkk lan ñu war di fal di bëgg Sidy Diop fa nu bëgg a dëkkee ku fa bëgg a dëkk fa mu gën a foo gala du bay baabum di dunde dëgg dëgg sonn nañu gaa ñi ngi fi am maam Serafa Sidy Birahim Fall lampu Babul Mouridina wese bigel ku papa borom xarala bi cecete est-ce que yéen a ngi fi Baye Fall el Baye Fall Baye Fall Sidy Diop Sénégal soo leen dégg ku wax lii de man laa naan laa barke Sidy Birahim Fall lampu Babul Mouridina kii naa naan la jëlal li ay dëgg-dëgg taal bi la ñu ko bëgg doon na ko bëgg ko bëgg kenn du bëgg yoon kon yoon ndax ñu doon noonu ñu bon ñu tax ñu doon ñu bi ñu tax gaaw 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 la ñu daal Afrique ndax ndax ko jël ndax bari ci taw bi ñu ñu xam ñu ko ron ñaar bëgg adabi bëgg ñu ko ndax bëgg ñu ko politique biscuit bu yi bëgg na ci li ñu gën a xam leen kon lay ci fara ci ci la bëgg na ci li ñu gën a xam leen fa bay fa bay fa bay fa bay fa c'est la première fois ma ànd ak sama njaboot ñëw toog parce que dafa ji kóllëre man kóllëre lay jox ba bëgg ngeen ñaanal ko yàlla mu jëm ca kanam li nga bëgg ci musique bi yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal dara jëy Sidy Birahim Fall merci beaucoup